Serigne Babacar Sy ne gor du soppeeku gor du fàtte démb yéen jigéen ñi nekk ci buumu sëy bàyyi leen xel tabaski daaw neexoon na ci yéen teel ngeen a jot seeni ñaw seeni fere dara manqué wul ren nag réew mi dafa soppeeku am lu fi jaar lu tudd coronavirus liggéey yu bari mu arrêté ko am moodu yu bari la ñu daan am amatuñu ko ndax lan toogaay bu yàgg bàyyil xel ni ba muy neex daan nañ la jox sa dara daawul manqué nit nag pour ñu xam ne gor nga bu jafe-jafe amee lañu koy xam dalal leen seen xel yi te gëm yàlla te bañ a génnee seen jikko nit du lu mu bëgg rek buñ ko defalul mu wane jikkoom am na koo xam ne li ko war lépp war naa jënd xar war naa xottil ay doomam dimbali ndeyam ak baayam bu ko booleeg yeneeni fere te amu ko lépp mën na ko cee fekk te tabaski du farata sunna la nanu yemale suñuy bëgg-bëgg jigéen ñi am compréhension koo xam ne ba muy man sa dara daawul manqué daan na la teel a jox sa xaalisu xotti sa xar daan na teel a ñëw daawoo manqué dara bu nu demee ba jamono soppeeku ndax li fi jaar na ku ne am compréhension nit du fàtte démb tey bu naqaree da ngay xool ci jamono ba muy neex ndax kat yàlla wax ni wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naasi yàlla nee na damay wëlbati jour yi daaw neexoon na ci yow 2019 ren naqari na 2020 2021 mën naa neex yàllaay wëlbatee noonu àddunaam na ku ne am compréhension lu ñu la jox yow jigéen na nga ko doyloo